nekk yemul foofu mu far saaraan dem seeti saaxu kooku ne ko julli ñaar rakk la doon alxuraan moo ne julli ñaar rakk la doon xadis nee na xadis nag amul di gën a garaaw nee na xadis amul mu ne xadis amul déggu na ko kooku tax toj na réew mi nee na yonent bi mosul am jot di wax leneen du yàq alxuraan bi loolu nag moom daf koy jaral toppante ko moom ba mu sës ba ñëpp xam ne kii fokkaat la bu dugg ci diine gi dañ koy financé xaalis ba mu ko toppee fa mu ko fekk almadi yow am nga kër almadi seen mën soog ñun ñi nag man mi juddoo Dakar nag ah moom mu xëy dëkk fële ci biir réew mi ñoo am kër almadi bu yaatu nga xam ne gaa ngi koy financé waaw. asalaamaaleykum. Extrait boobu dafa jugee ci benn lien boo xam ne ay wax yu toll ci 4 minutes moo ci nekk kii di wax ci ñun wax yu ñuy wax ne am na koo xam ne xaw ma dañu doon topp xaw ma lan nangam ba fekk ñu almadi ñuy am kër almadi wax yoo xam ne naan dañuy financé loolu nag moo ma ci gën a intéressé sax parce que yeneen wax yi muy wax comme li may wax tout le temps kii di wax ak ñi nga xam ne ñooy wax ci samay wax ak ñi gëm ñoom li ñu gëm ñoom ñëpp ay victime lañ ci mbir yi dañoo judd fekk ko fi ñu jàngal leen ko ne leen loolu mooy diine ñoom ñu gëm loolu yem ca jàpp na loolooy diine tënk ci ay nit nag te loolu ñun wane nañ ne loolu du islaam loolu sunnisme la ginnaaw gi ñu dem ba ca biir lu ñuy wax soufisme juddoo ca biiram loolu du islaam te ñun li ñuy wax ci wàllu diine lépp lu ñuy wax dañuy indi preuve bi teg ko te lépp lu ñu wax indi preuve bi teg ko képp ku ko weddi ku ne di nga dund ba dee doo indi benn aaya bu ciy dindi virgule yaakaar naa loolu wax nañ ko maintes fois te it wax yi day bokk ci firnde yi ndax ay magum jëmm ñooy toog di wax ci loo xam ne xamuñ ci dara ndax lii du lu bees naan Cheikh Mbacké Sakho dañ ko financé nangam xeet boobu parce que depuis 2016 bi ñu waxee ci affaire tarixa yi ndax mel na ni sax extrait bi li tax ñu dugal ko ginnaaw bi ñu publier waatee benn extrait ci vidéo ya ñu defoon 2016 ci la ñu gis ñu dugal extrait bi bind ci tappalekat parce que extrait boobu dañ koo dugalaatoon jamono bi mu tasaaroo lool ñu bari seetaan ko soo waxee nag ñii tappale fii di wax naan lépp du benn de ndax soo ne lépp benn la koo ci wax na ko ndax bëgg ngaa doon leneen la day bañ ku wax na murit la soo ne ko bëgg ngaa doon tijaan day lànk kon nañ xam ne loolu ay nax la suñ borom lam ñu tuddee woon ci bu njëkk moo doon ay muslimiin beneen tur bu dul booba suñ ko wutee tudd ñoo ngi tàbbi ci xaaj sëriñ si dañoo paacoo mbir yi ñii ñoo féetee Bawol ñii féetee Kajoor ñii féetee nii sëriñ si bii ne ñuy wax ay sëriñu tariixa yi ñuy wax nii ci réew mii tappale ci lañ ne ñoom seen bopp xamuñ sax li xew yii xew-xew yi yu dul jeex yi événement yu dul jeex yi tardel askan wi képp la jëmale wut taalibe yi fenn sëriñ ci business lañ ko def business la kenn ku ci ne dangay wut sa business képp la taalibe yi nañ dem jaamu ji yàlla jéem a xam lan mooy lislaam ñu wut cee topp sëriñ ci seen bopp képp lañ ne tardel askan wi ci lañ ne ginnaaw extrait bii nag ci laa gis ñu yónnee ma lien boobu ma gis ñu bind tappalekat ma ne ko kon xëy na looloo ko waral mais vidéo boobu ba mu génnee dafa am ñenn ci ñu nekk ci tarixa yi dañ doon wër di wax ne Cheikh Mbacké Sakho dañ koo financé ca booba ñu ne ibaadu yi ñoo koy financé ñu dem ba ci kanam ñu gis ne wax ji day dal ci kaw ibaadu yi ñu ne chiite yi ñoo koy financé ñu dem ba ci kanam ñu gis na wax ji tamit bàyyiwul chiite yi ñu ne yegg na ci sax boo xam ne benn audio bu ñu ma yónnee benn waaye mu ne franc-maçon yi ñoo koy financé ngir mi dal ci kaw comme xaaj yi fi nekk wala kuréel yi fi nekk wala nàngam ci 2016 sax ca booba am na coow yu fi amoon en septembre parce que boobu la man yii yëpp ay xeetu manipulation la mais damay wax ne ku xamul dara rek mooy wax xeetu wax yi
parce que damay wax ne ñun ci ay principe la ñuy wax ñun waxuñ ci ay personne li nga xam ne moom la ñuy wax ci principe yi luñ ci wax dañuy indi preuve kon yéen su fekkee da ngeen a gëm ne li ngeen nekk mooy dëgg mais tontu leen avec des preuves mais du ngeen ñëw di wut a wax ci sama jëmm ji lu ngeen xamul dara moo tax lu ngeen wax du doon lu wér lu ngeen wax rek du doon lu wér parce que lii en 2020 am na sax ku ko fi defoon dem ba ca télé ba ne Cheikh Mbacké daggal nañ ko laajte bu mag ñu tabax ko ba mu na boy te lam doon wax dara wéru ci ndax boobu dañoo créer benn daara moderne dañ ko ubbi luyee barab boo xam ne fa lañ def daara ja ba ci kii di wax nii sax fii muy wax nii Almadi foofu daara jooju moo fa nekk te dañ koo luyeel daara jooju moo fa nekk te dañ koo luyeel kon ngeen gis mbir yi fi nga xam ne maanaam foofu la toll maanaam xeetu légèreté bi nga xam ne moo nekk ci nii man ci ay principe laay wax di indi ay preuve am ngeen ay preuve mais indi leen ko te da ngeen a xamul gis ngeen lii depuis le début laa ko doon wax parce que gars yi au début ngir bañ rek nit ñi déglu nit ñi bàyyi xel wax yi ñuy wax dañoo commencé woon Cheikh Mbacké waaw bi coow yooyu amee Cheikh Mbacké dañ koo dóor nangam te wérut loxo laaluma te loolu ñu bëri dañ koy répété te dara du ci dëgg wax nañ ko ca télé bi en 2020 ne dara du ci dëgg en direct à la télé déposition bañ demoon police ku ca dem loolu nga cay fekk dara du ci dëgg ginnaaw bi ñu ne maanaam dem na exil génn réew mi te boobu it dara du ca dëgg mu jaral leen ñu dem ci ñi nga xam ne dañoo dugaloon suñuy vidéo contacter leen ne leen kii bu kenn partager vidéo bu kenn tasaare ay vidéo léegi comme ñooñu defatuñ ko léegi ñu ne kii sax waxatul te fekk ne dañoo def maanaam coow loolu dafa am le 30 septembre début décembre le 3 décembre ci lañ commencé waat defaat suñuy vidéo di ko publier te ku dem ci chaîne bi gisoo ko sa bopp léegi nag gars yi li ñuy jël am na ci ibaadu yi ñu ko fi waxoon en 2018 dañ koy financer ay gars yu nekk Amérique ay ñu ñuy wax xam ay coraniste ndàngam te loolu it wérul ay sos la su ma mënoon wax dama naan ay kàcc la kii tamit lii mu wax nii am na kër ne moom mu ngi juddoo ca biir dëkk ba yow xamoo ma man Dakar gii laa juddoo fii laa màggee fii laa yaroo dal jàng képp laa defee Kaolack nga ne juddoo ci biir dëkk ba ci biir dëkk ba hôpital de Dantec bii laa juddoo te ay magum jëm yéenay toog di wax loo xam ne xamu leen ci tus naan dafa am kër gu mag nangam seen financement bii nag wax dëgg yàlla war naa gaaw ñëw ndax mel ni yéene nii daf mel ni yéene ngeen ma ko lool ak kër yu mag yu ne booy yooyu it war naa gaaw ñëw ndax lenn xam naa ko xam naa ne financement yi ngeen ma yéene moom bis bu ma ci jotee incha allah dëgg bu yàlla dana gën a yaatu dana gën a leer ndax imaginer nit ñoo xam ne avec leurs maigres moyens depuis des années ñiy def ab liggéey lu ngeen xam ci luy yàq wala nangam yéen a ngi koy def wax ji di gën a ubbeeku di gën a yaatu lu ngeen mën a wax ci wax joo xam ne day tax nit ñi tayal di teewul nit ñi dañuy gën a déglu su ngeen yeewoo ndax du ngeen arrêté parce que dafa am lu ngeen xamul nee naa da ngeen war a dellu ci vidéo yu njëkk ya ma daan def damay wax ne ñun li ñuy dox yéen a ko xamul mais ñun xam nañ ko ñun ci liggéeyal yàlla la ñu nekk bu ku dem ci vidéo yu njëkk ya dañuy wax ne lépp loo xam ne dugaloon nañ ko ci diine te bokku ci dana leer ci jamono boobu lañ toll lépp luñ génne woon ci diine te mu bokk ci dana leer ba ñëpp xam ko ku ko topp nag yow la sa diggante ak sa borom ku ko toppul yow la sa diggante ak sa borom mais ñun yéen seen jëmm yi kii di wax ak ñu mel ni ñoom yéen taxu leen ñëw jug ndax yéen ay victime ngeen téere yi ngeen di topp ña ko bind ñun ñooñu la ñuy weddi seeni wax di indi ay aaya alxuraan di ko teg te ñooñu ñoom seen bopp suñ dellu si waatoon la ñuy wax duñ ca mën a dindi virgule waxuma la ak yéen ñi ndax ñun li ñuy wax su ngeen ci mënoon dara kay da ngeen indi preuve yi teg ko mais benn preuve bu ngeen mën a teg ci table amut fan yii rek gis ngeen vidéo yi ñi fi ñëw naan waaw nangam gii ñëwul ci alxuraan nangam gii ñëwul ci alxuraan ñu indi preuve yi teg ko
moom kay ñi nga xam ne jàpp nañ ne xam nañ dara nañ indi preuve teg ko wane ne Cheikh Mbacké li muy wax saxul li sax lii la ñëpp mën koo gis. yéen yi ngeen nekk nii man yi intéressé wu ma xam nga depuis ay at maa ngi wax ne nañu organiser ay débat public ci ay sujet yoo xam ne sujet de société la yoo xam ne ñu ngi ciy lor ay nit ñu bari li ñuy wax ay doom bu judduwul ci yoon du doon noog maanaam ni ñu koy jëlee di ko teg ni ñu koy jëlee di ko teg de côté yañ cay wax ak yooyu yëpp may leen loolu yëpp dara wéru ci indi ay preuve teg ko ne léegi kay su fekkee ne yéen dëgg ñor na leen su fekkee ne jàmm nit ñi ñor na leen su fekkee ne honneur nit ñi ñor na leen mais loolu dañ ci wax mu leer nit ñi xam ndax yéen li ngeen di wax mooy dëgg wala man li may wax man mooy dëgg. sëyu jàmbur yi ngeen di jeexal naan ay jigéen soo ne ko fasanaa la ba muy ñetti yoon sëy ba jeex na sëyu jàmbur yi ngeen di jeexal ci neen ma ne leen loolu wérul ndax yàlla lim ci jàngale lii la te bokkut ak yéen li ngeen di jàngale. waaw loolu du ngeen ci wax mu leer yi nga xam ne seen téere yi dañu koo xaraamal ma ne leen loolu dara wéru ci ndax yàlla mooy xaraamal mooy daganal indi ay preuve teg ko lépp lu ma wax ne lii da ngeen koy xaraamal te wérul li koy saxal a ngi nii waaye yooyu du ngeen ci ñëw wax ko mu leer mu amal njëriñ nit ñi ñoom seen bopp ñu mën a dund seenu jàmm avancé ñu mën a xamal te su boobaa ñépp dinañ xamal seen bopp ne li ngeen nekk du islam. sunnisme la islam mooy ñun li ñuy wax téereb yàlla moo koy jàngale te moo ko mës a jàngale depuis ca yenentu ya jiitu waaw loolu suñ ko defoon mu leer su boobaa seen nit ñi ku ci yàlla nammal dëgg dana dem toppi dëgg ku ko ci yàlla nammalut mu nekk ca lam nekk waaye na dëgg gi leer te jamono boobu lañ toll amu leen ci pexe bu leen déglu dañ koy financé dañ koy nàngam financement bi nag yéene ngeen ma ko te képp koo xam ne it wax dëgg yàlla bëgg ngaa liggéeyal yàlla ñun financement boobu soxla nañ ko su ko defee léegi mbir yi leer waaw léegi rek mbir yi leer yéen xam ne nit ñi ñu leen di topp nii ngeen di wax ay lu kenn xamul yooyu yëpp dana leer ku yàlla namal ndimbal dana yeewu ku yàlla namal ndimbal du yeewu kon mbir yi foofu rek la nekk ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum